إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله القاتم والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وعلى القاتم إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر عظيم اللهم صل على سيدنا الفاتح وعلى القاتم سبقنا والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح سبقنا سراق بالأقوال هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر عظيم اللهم صل على سيدنا محمد وأغلق القاتم سبقنا سراق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وأغلق القاتم سبقنا والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر العظيم اللهم صل على سيدنا خلق القاتم سبقنا سلا ولا هادي إلى صراطك المستقيم آله قدر المقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح وخلق القاتم سبقنا سلا ولا هادي إلى صراطك المستقيم آله قدر المقدار العظيم اللهم صل على سيدنا فاتح وأغلق القاتم سبقنا ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله قدر المقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الهادي لما خلق القاتم لما ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله
tudd yàlla la waxtu wéetoog sa borom la waxtu deyaale ak sa borom la kon bu ñu ci dajeewee di ci tudd yàlla di ci fuglu yàlla te ay ayaat yu bari ñëw ci doy na sëkk rek alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dikrillah ala bi dikrillahi tatmainu alqulub kon ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu sëriñ bi Cheikh Ahmad Boucar Cheikh Alhaji Omar Ñang di ko ziyaara mbokk gan yi nga xam ne ñoom la ànd jógee Kaolack suñu mbokku Cheikh Alhaji Omar samiye jaddihi ñu ngi koy ziyaara moom itam ak njaboot geeg taalib yi nga xam ne yëpp ñoom lañu àndal jógee Madina jotaay bi jotaayu bu màgg la nekk xadara général waaye xadara général spécial ndax mu ngi ànd ak conférence ànd ak ay zikkar sang yi jógee Madina ñëw bokk ko ak ñun di ñu ci wéttale di ñu nàmpal kon jotaay boobu jotaay bu màgg la waaye mu fekk ne rek ansaaru diin bu Thiès depuis mois de décembre tàmbali ba léegi vendredi yëpp daf ko tuddee woon xadara général ngir fuglu ziyaara bu mag bi nga xam ne moom la ñuy waajal di ziyaara Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nga xam ne mu ngi war a nekk le 13 janvier te xadara yi gannaaw tey itam day continuer incha allah ba ñu war a jëm ca 13 janvier incha allah kon bu ko defee sëriñ bi loolu ñu ngi la koy seedeel di la wax ne ansaaru diin bu Thiès moom itam mu ngi doon góorgóorlu ci waaram kon balaa ñu guddal kàddu yi rek dañuy jox suñu mbokk Cheikh Alhaji Omar Ñang almu'minina rijalun صدقوا ما عاهدوا الله عليه
فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما صدق الله العظيم. jaay suñu àndandoo Cheikh Mouhamadul Amin Niass Baba Lamine mi nga xam ne mooy représenté xalifa ba ca Dakar waaye ku ne xam na ne mu représentant wu Baye Niass la ci àddina bi yëpp ñu ngi koy ñaanal wér ñu ngi koy ñaanal gudd fan ñu ngi koy ñaanal yàlla taxawu ko relation bu spéciale la amoon ak Alaaji Mamad Ndaw daawul jaar mukk fenn te duggul seet si ko at mu nekk daana ko nuyu si daana taxawal tam ay jotaay yu bëri ci diine l'islam fii ci Thiès ci ndigalu góor gi mu ànd ak moom di liggéeyal yàlla bi ci des mooy muqaddam yi ci dëkk bi yëpp ak ñi jóge Dakar ak suñ sëriñ si jóge Kaolack ñu tàmbalee ci Chérif Moustapha ak ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bu rafet bi ngeen am di leen wax ne l'islam d'abord benn la la tàmbali woon ca Seydina Muhammad ba tey moo fi nekk amul lenn lu ci changé lu ngeen ci gis mu changé rek nit ñee ko ci dugal bokku ci waaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale woon ba tey moom la Cheikh Ibrahim jàngal ba ku xool Baay xool yonant waaye boo gisee safaan yonant du yonant boo gisee safaan du Cheikh Ibrahim Niass yàlla nañu yàlla may tawfiq yàlla nañu yàlla dolli mahabba yàlla nañu yàlla gën a sàmm gën ñoo suturaal ma tënk nag ci sujet maanaam ci li ñu bëgg mooy nañu dundal ansaaru diin ndax Baay leetar la Baay sonn na ci Baay wax na ci Baay def na ci lu nekk pour mu taxaw ci yéen jeunesse bi la ñu gën a yaakaar ngeen gën koo taxawoo ak muqaddam yi nga xam ne ñoo yor taalibe yi di leen yar di leen teg ci yoon ne ñu tàppe xol yi mu nekk benn ne ñu ànd yaddin bi yedd doxal li nga xam ne moom lañ suñ sëriñ sant mooy jaamu yàlla liggéey jàngale am na nag lu spécial loo xam ne bëgg naa ko wax mu gàtt mooy ban relation moo tax alxaaji Mouhamad Ndaw am lu ko yàlla may ci xaas sa ci Baay Ñas alxaaji Mouhamad Ndaw mi ngi bokk ci Fuuta ci Seedo Sebbe dans la région de Matam à 30 kilomètres de Ourossogui donc foofu la dëkk foofu mooy seen cosaan mais cosaan gi dëgg-dëgg Jolof la ak Ndukumaan mais bi nga xamee ne ñu ngi gàddaay ci ni mag ñi daan def di dox na ba ñu agsi Fuuta dëkk fa ba ñëpp dañ jàpp ne ay xaal pulaar lañ ndax pulaar la ñuy làkk waaye maanaam c'est des wolof pularisés mais ay fuutanke lañ comme ni ko Cheikh Assane Ousseynou mee nekke ak ni ko Cheikh Mika mee nekke ak Cheikh Abdoulaye Sall mi toog ak Cheikh Tidiane Anne ma la toog ñëpp di fuutanke noonu lañ nekkee fuutanke ni ñoom waaw di leen wax ne li ñuy dimbale mooy nañu liggéeyal yàlla te génne ci suñu bopp nañu liggéeyal yàlla génne ci suñu bopp loolu lañ fekkoon ci Cheikh Ibrahim Niass muy dox ba ñu tuddee ko al masjid al mutaharik jàkka juy dox Baay Ñas radiyallahu anhu dafa jàngale jëf ñu gis mu bind bàyyi fi kon lépp lu nit di wax rek war na koo teg ci kitaab ak sunna parce que Baay nee na ñaari sëriñ yooyu la am sëriñam ci zahir mooy kitaabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam nee na sëriñam ci baatin nag mooy Cheikh Ahmad Tidiane laa nufaarixu lahzatan
du ma tàggalikook moom lu toll ni xef ak xippi kon ñun itam nañu fexe mel ne Baye ci Cheikhu Tidiane pour que du ñu tàggalikoo ak Baye ci njàngaleem ci xef ak xippi loolu moo doon message bi ci des nag mooy message su jeunesse réew mi fi mu toll kenn ku nekk am na ci responsabilité réew maa ngi yàqu de réew maa ngi jëm ci foo xam ne suñu seetaanee dinañ alku ñun ñëpp te fekk ni ñi ay benn nit ñoo ñu alak nañu delloo si xel yi tegu ci yoonu njub bàyyi ay fen ak i tappale doxal li nga xam ne mooy doxal l'islam doxal li nga xam ne mooy doxal société doxal li nga xam ne mooy doxal réew Sénégal liñ ko xamee mooy jom kersa ak muñ loolu waru fee jeex mais léegi xoolal ci mbedd mi foo dem xale yi ñu ngi fecc ñu ngi tëbaka dal musique bi pecc mi kii bi doo xam ne da ngay dem ba mujj sax da ngay gis xale boo xam ne da ngay gis ci mbedd bi muy feccu yi gars yi tëgg ci soirée yi ba nga xam ne kii da nga musique bi ci biir yuur gi la nekkul ci jaww ji ci yuur gi la koy génnee di ko fecc waaw ba ci taalibe sax yi nga xam ne léegi dañuy yor pot di yelwaan da nga leen di gis ñu teg pot bi dóor pooj ba ñàkk tooy xipp door a jàll waaw léegi kon ñun fan lañ jëm nañ delloo si xel yi nañ rafetal jikko yi nañ tegu ci yoon wi nañu ànd bu rafet nañu wax dëgg nañ képp koo gis sa mbokk mu nekk ci lu dul dëgg wax ko nga xeex ko nga wax ko nga gësam ko ba mu nangu loolu moo ñuy dimbale loolu moo ñuy jëmale kanam fii ñu toll nag dañu soxla ñaan sëriñ bi ngeen ñaanal ñu dañu soxla ñaan ci réew mi pour yàlla defal ñu jàmm waaye nañu pencoo nag waxante dëgg le droit les yeux dans les yeux waxante ne réew mi buñ ko yàq te buñ ko sànq mais na ko ñëpp teg ci yoon mais nañ ko teg ci siraatal mustaqim di sant njabootu El Hadj Mouhamad Ndaw gépp ci taxawaay bi ak li leen góor gi bàyyee kenn ku ci nekk boo ko bàyyee ci place bi dina ko motee parce que bëgg nañ li mu bàyyi nampal nañu mahabbatu Cheikh Ibrahim Niass nampal nañu mahabbatu Cheikh Tijani Chérif nampal nañu mahabbatu Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nampal nañu jaamu yàlla ak sopp yàlla kon lii rek la mënoon dem na nag nañ jàppalante taxawu géem a góorgóorlu yóbbu mbir mi ca kanam président Mika Diaw ñu ngi lay remercier ci taxawaay bi ci Ansaaru Diin ci liggéey bu rafet bi nga nekk di fàttaliku taalibe yi nag ne ziyaara général le 13 janvier la ne ci Thiès mu ngi ciy taxaw ci jéego yu am solo nañ fexe mu gën a jëm kanam buñ dellu ginnaaw Cheikh Ibrahim amul tànki ginnaaw ay tànki kanam la yor yal na yàlla dimbale ñu yal na yàlla sàmm ñu yal na yàlla may ñu tawfiq kon bàyyi ñu safaroon araakum mulukul ardi nañ fexe ba nekk ay muluk nañu liggéeyal yàlla nañu jàng nañu tegu ci njub nañu liggéey jëriñ pay bi yal na yàlla sàmmal ñu suñu xalifa bi yal na yàlla sàmmal ñu Cheikh Baba Lamine yal na yàlla sàmmal ñu porte parole Cheikh Mahi Cissé yàlla sàmmal ñu al imam al akbar Cheikh Ahmad Tidiane Cissé ak mboolem asortu ibrahimiya wa ma zalika allahi bi aziz wasalaamu aleykum alihi wa sahbihi al ghuril mayamin maa ngi jël kàddu ci turu président wu Ansaaru Diin section bu Thiès muy Alhaaji Mika Diaw mii toog en tant que vice-président boo xam ne ñu ngi ko chargé langue arabe bi ñu sant yàlla bu baax di tatagal gan ñi bu baax a baax di bég lool ci bis bii wax nañ ko fi léegi dañoo am aaday def xadara général ajjuma bu ne ñu daje kër benn muqaddam mbooleem membre yi Ansaaru Diin mbooleem taalibe bàyyi mbooleem sympathisant yi nga xam ne ay tijaan lañu ñu daje fa def xadara def wasifa tey jii bokk ci bis yooyu waaye xam ngeen anam bi xam ngeen ni ñu waxee léegi spécial la dëgg la ndax nag wolof day wax jinne bu soxlaa daqaar ku yéeg daanu Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw maam Abdoulaye Niass bu ngeen wootee ci Thiès faw mboolem taalibe Baay wuy si leen kon wuy si nañu ñu sante ko yàlla bu baax a baax di kontaan ci taalibe yi Ansaaru Diin bu Thiès chance boobu la am ñun ñëpp benn lañu fii amul teqale kooku dañ koo sant yàlla waaye nag laltaay bala mooy ki ñu fi tudd léegi mu maam Alhaaji Mamadou Ndaw noonu la ko defe woon ni mu ko ràbbe woon noonu lay wéyee ba léegi Alhaaji Mamadou Ndaw faw ñuy tuddal nit ñi mooy kan ndax ñun ñoo ko fekk bu baax a baax nekk ak moom fii booba faydu bi tumuranke na fi
buñ daan wasifa duñu paase juróom benn nit. kii fekke na lépp li may wax ni xombal la daan jóge di ñëw ñu koy defandoo fii ci këram gii macha allah mu see jeex ci Baye Niass takk dafa jeexoon ci Baye Niass takk ci lu wér. dinaa nettali benn anecdote rek ngir illustrer ko li may wax nii. man maa nekkoon secrétaire généralu Ansaruddin 1992 la loolu. dañ daan jël ay car fii lañ ko doon déparé rangale ko buñ demee Kaolack Papa As da daan génn toog ci tribune bi 10 heures ci suba loolu bëriwul ñu mu ko daan defal de waaye moom ak Alhaji Mamadou Ndaw dafa am fu ñu jaar ku ko fonkoon la. foofu lañ daan teeru ñun waa Thiès ñu ziyaara ko ku nekk nag soog a dem ci sa muqaddam noonu lañ ko daan defee. Alhaji Mamadou Ndaw li may nettali te ñeme ko lool ma nekk secrétaire général man dama nekk ci école di fa jàngale luxal arabiya ma ñëw rek directeur bi màggal mu ne ma moo tu peux partir hein tout le monde est parti ma ne ko ah mu ne ma waaw mën nga dem màggal ma daal di dem sama kër dem noppalu ji gàmmu jot mu ne ma mënoo dem gàmmu parce que demoon nga màggal ma ne ko lan man dong ak moom ci biroom mu ne ma mënoo dem ñaari yoon dem màggal ma ne ko mais man dama ñëw rek nga new mën nga dem màggal kenn nekku fi xale new fi élève new fi jàngalekat new fi ma dem mu ne ma doo dem gàmmu daal ma yëkkati sama loxo giñ ma ne ko wallahi dinaa dem gàmmu mu ne ma je constate et puis je fais un rapport ma ne ko kay defal fukki rapport ak juróom ma jóge fa rek ñëw fekk ko fii ci néegam dama koy nettali parce que dafa jara nettali nit ñi xam moom mooy kan moom Alhaji Mamadou Ndaw ma ne ko ah sëriñ bi man dey sama directeur nee na ma du ma dem gàmm mu daal di ree ba tëdd ci fauteuil bi ne ma nga ne ma ne ko nee na demoon naa màggal kon mënu maa dem gàmm mu ne ma bankal sa baaraam billahi alladi laa ilaha illa hu bankal sa baaraam ma def nii ma ne ma neel benn ma ne ko benn mu ne ma di nga dem neel ñaar ma ne ko ñaar mu ne ma doo ko tàggu déwén keneen ngay tàggu waaye moom du ko fa fekk mu ne ma neel ñett ma ne ko ñett mu ne ma bàyyi dana rëq ndigam billahi alladi laa ilaha illa hu ah mu ne ma jógal dem ma daal di dem egsi rek ci suba si rek directeur bi daal di ma Dieng ma ñëw mu ne ma mais tu veux partir hein ma ne ah mu ne ma fan ma ne ko fan mu ne ma au gàmmu waaw baax na man xaw ma lu tax mu wax ko nee na ma daal mën nga dem ma ko baax na kon benn ci fukk ci ñettee ñëw na micro bi dem na de alors mun naa jàngalekat la waaw dama bëgg daal lii moom ñëpp dégg ko ndax dama bëgg kii dañ ko war di ko ziyaara Baye Niass moo ko may billet Màkka kooko ñëw wuutu ko ci école bi nekk directeur su may dem conférence imam Hassan Cissé ca Banjul kooka dañuy ànd ba Banjul day dem waxuma laa gàmmu kon ni mu ne woon déwén keneen ngay tàggu ku dul moom am na bi ci des ma dégg ni directeur boobu dafa accidenté ndigg li dafa dam maa dem ba hôpital fekk ko fu mu ngi tëdd ci balankaar bi ma séenee dafa bëgg a jóg pour nuyu ma naan ma baal ma ak baal ma ma ne ko tëddal rek man xam naa li ma xam maa ngi naan ay waajale ma ne ko baal naa la kon loolu dama koy nettali pour ñu xam ne ñii ku nekk xam na ni Alhaji Mamadou Ndaw bu Baye Niass daan gàmmu fii lay taxaw ci ginnaawam rek lay taxaw ba bët set jege ko lool xam nañu Saad ibn Abi Waqaas la doon defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa jël jaasi wekkoo ko di ko garder nii ci buntam ba wallahu yaasimuka min naasi ñëw yonent bi ne ko léegi mën ngaa dem kooku siira la Alhaji Mamadou Ndaw noonu la jege woon Baye Niass ñu nekk benn ba faf mu am bokk bu am ci deretu Baye Niass ñuy toog kooku sant yàlla la dañ koy wax xale yi dégg ko xam kii tëdd fii ci xabru bii nga xam ne daf ñu daan nettali fii ci biir ne ñu bàyyi dafa daan wax ni bés bu ma duggee bàmmeel bis boobu laay gën a nekk ci yéen boobu laa naan leen jàkk di faj seeni soxla ndax julleetuma wooratuma lekkatuma naanatuma maa nga ca bàmmeel léegi ci seen soxlay taalibe yi rek laay nekk noonu la nekkee nii mu ngi nii tëdd fii di ma dégg bu baax te li ma wóor mooy kontaan na ci bis bi ah am na ku fi wax léegi aaya bi li yajzi allahu allazina sadaqu bi sidqihim aaya alquran la yàlla mooy fay ci
kem nag dëggu bàyyi nga si wax na ko de nilhum wazidhum bi qadri sidqi kulli muridin wa bi qadri shawqi kon kem dëggu la yàlla di faye bàyyi ñaan na ko te ñaan nga nangu na kon ñuy sant yàlla bu baax a baax ci jotaay bi ngeen xam ne nag fii ñu toog nii fii la Papa As ñëwoon ñu tegal ko fii tribune muy def pause première jumaa ji waaye Baba Lamine it fii la doon ñëw ñuy sikkarandoo ak moom sikkaram yu neex yooyu ba bët set photo yaa ngeeg ñun ba léegi kon ñu sante ko yàlla ngeen xam ni lii toppaatu lu fi newoon rek tadakkartu wa dhikra tukaddiru ili al mahya layaa lijtimaa il hayy fi lxadrati l ulya ñu sante ko yàlla bu baax a baax. ñi ngi sant yàlla bu baax di nuyu ku nekk ci yéen ci turam ak ci jëmmam nuyu bu lislaam nuyu bu ñooñ aljanna mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah di gërëm bu baax ñi ma jiitu ci kàddu gi ñëpp di jox sama nuyoo magu kër gi di al muqaddam al baraka di sayidi Cheikh Ahmed Tidiane mu suñu maam alxaaji Mouhamad Ndaw al imam ñu ngi lay nuyu bu baax di jox suñu nuyoo bi jëm ci muqaddam yu baax yi fi teew yëpp ak kàngami jamiyatu ansar diin ci Thiès di la jox suñu nuyoo pour nga joxal ñu leen ko di wax ne dañuy sant yàlla bu ñu yàlla indee ci jotaay bu mel nii ci kër góor yàlla gu baax goo xam ne faydu bi xam na ko xam na Baay lool Baay xam ko mu bëgg Cheikh Ibrahim lool te bi qadri ma tuhibbu tanaalu amdaaduhum fal qawmu hada qaalu la Baay wax ne ñooñu yàlla dañ ne kem sa mbëggeel ci ñoom noonu ngay jëriñooyee ci ñoom le Oustaz al Jalil léegi ci kàddu gi mu joxe ci témoignage am ba mu bëggee tàggoo pour dem gàmmu directeur ba bañ loolu tegtal la ci gu rëy ne mbëggeel alchimie daf cee nekk benn kimia gu gaaw ci tasarruf ci ñooñ yàlla jeex gi mu jeex ci sëriñam rek ci la tasarrufee yàlla dogal li rocc ci xaatiram moo tax nit yàlla yi kenn waru leen a provoqué ndax jeex nañ ci yàlla jeex goo xam ne buñ seeyee ci jëmm ji rek yàlla dafay dogal à travers ñoom ñi loolu rek firnde la ne mbëggeelam wér na wilaayatoom wér na yàlla nañu yàlla taas ci barkeem te ku sa wilaaya wër rek ziyaara la dafa wér kon ñi ngi fi teew pour ziyaara ko mu mel ni benn xeer lañ sànni jëm ci ñaari picc ndax force la occasion la boo xam ne permettre nañu dimbali nañu ñu toog fii def wazifa def xadra toog fii di waxtaanee nit yàlla te Sufyaan Sawri waxoon na wax joo xam ne daanaka mën nga ko topp ba mu àgg ci yenantu bi ne del waxtaane nit yàlla yi ndax inda zikri saalihiina tatanazalu rahmat bu ñuy waxtaane nit ñu yiw ñi yërmande yàlla dafay wàcc te amut sikki ne góor googu ci ñoñ yàlla la bokk ma ne kon jotaay bi ñi ngi ciy gërëm bu baax ñi jël initiative bi muy suñu doomi ndey suñu rakk Cheikh Abdallah Niass ñi ci sama ndeyjoor di suñu doomi ndey di suñu soppe ñi ngi koy nuyu di à travers moom ak rakkam Cheikh Ibrahim ñi ngi nuyu suñu yaay Cheikh Mariam bint Cheikh Ibrahim Niass moom mi nga xam ne rek firnde la ci jeexitalu mbëggeelu Cheikh suñu baay Alhaaj Mamadou Ndaw ci Cheikh Ibrahim ndax mooy cëru baay ci moom waaye mooy cëram ci baay ay sëti baay juddoo ci këram gi boo fi ñëwee ni kër baay ni yenentu mel ci kër baay noonu la baay mel ci këram baay boo demee këram ay Muhammad nga fay fekk ay Aboubacar ay Ruqayya ay Umu Kalsum waaye fii boo fi ñëwee da nga fi fekk ay Cheikh Ibrahim waaye da nga fi fekk Cheikh Abdoulaye da nga fi fekk Cheikh Mariam mi nga xam ne doomu baay la jàngee ci daara baay ja wattu alquran loolu yaakaar naa di décoration bu rëy ci waajuram Cheikh Ibrahim waaye di décoration bu rëy ci maamam Alaaji Mamadou Ndaw ndax baay moo waxoon jigéen ñi ne ay yaa ayyuhal banaatu zaaximna ila naylil ula amma bi abdaanin fala yéen suma doom yu jigéen ñi na ngeen compétir ak doom yu góor ñi ci sàkku kawe ci liggéeyal yàlla ak ci taxawal diine waaye waxuma rek rëj looy jëm kon am nañ occasion tey dajee wasifa zikar ajjuma xasida bi suñ mbokk imam Hasan Ndaw jàng léegi jaaltuka yaa xeeral anaami safira muy xasida bu rafet boo xam ne bi ko Cheikh Ibrahim di bind
mu ne bi mu paree ci xasida bi rek ci la président Lamine Gueye ñëw di ko ziyaara di ko wax ne dafa bëgg a def dem élection pour nekk député ci assemblée nationale française bàyyi ne ko da nga gagné xasida bi moo ma woon ne yow da ngay gagné ci élection yi naan jaaltu ko yaa xeeral anami safira yaa nar a nekk safir ambassadeur colonie yi foofa te xasida bi dama pare rek nga ñëw kon yow sa mbir sotti na ba pare waaye baytul xasid bi li ma jublu ci di cité xasida boobu mooy li ci bàyyi di wax ndax mi ngi naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may ma nekk mudiran li sharbil aashiqiina may ma nekk directeur bi nga xam ne maay nandal ñi bëgg yàlla maa leen ni nandal yàlla mu ne ñooñu mooy ñan mu ne fa asqaytuhum nahlan wa allan widaadahu wa balhamu daamal gaafilina xaqiira mu ne dama leen ni nandal naan gu njëkk samay soppee nandal leen naan ak ñaareel waaye waxuma ak sàngara yi ñu sàggan ñii sàngara àdduna gu xeebu gii sàngara si ma leen naanal mooy sàngara yi jeex ci yàlla bàyyi di melal taalibe mi niñ mel ne sukaara bila ismin wa xawlin fa yaa lahum safa waqtuhum wal mulku kaana kabira mu ne samay topp samam taalibe mooy ñi nga xam ne yar naa leen ci yàlla ba ñuy mandi ci yàlla mandi goo xam ne duñ ci am bakkaar duñ ci am bopp buy métti seen waxtu teey seen nguur màgg lu tax seen nguur màgg mooy yàlla moo wax ne ana jëli suman zakari maa ngi toogaale ku ma tudd te sama taalibe moom jeex na ci yàlla jeex goo xam ne jeex na walis tudd gi yàlla mooy tudd boppam à travers moom la bàyyi di wax naan yasiruna sayran fil majalis yi faajaban li sayri julusin yushbihuna suxura na nga yéemu ci ñoo xam ne ñi ngi toog te ñoom ñi ngi dem ñi ngi woy ba mel ni ay doj te fekk ñi ngay dox bu gaaw loolu yëpp résultat yi ànd ak Cheikh Ibrahim moo ñu ko may mooy bu ñuy tudd yàlla li oustaz Ibrahima Mahmoud Diop daan wax boo ne yaa allah boo ne laa ilaha illallah mu leer la ne yow dëgg nga wax dara nekk fi lu may yàlla mu leer la ne dëgg la ndax mu ne kuy oo nit naan ko mistamaan yow diw bokkut ak ku koy oo di jaar ci turam ak santam kon nag ki ñu ko war a gërëmee mooy ki nga xam ne moo fexe bañ tawxiid wér ci ñun buñ tawxiid lu ñuy dund la Baay wax na ne am na lubb am lubb ki dox dëgg nag mooy ki fexe ba àgg ca moal ba ca yuqu ga nga xam ne mooy yuqu tawxiid loolu la bàyyi di sante yàlla ne mi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ko may ba mbootam jërmalut ndax ki gën a tuuti ci am toppam tàggoona ak bokkaale yàlla ndax am na tawxiid bu wér jotaay bi kon jotaay la ci tariqa tijaan meññetu tariqa tijaan la ndax fayda bi mooy dëgg tariqa tijaan ndax Cheikh Ibrahim dafay wax ne Abdoulaye Waladul Xaaj daf ne woon jubluwuñ tariqa tijaan li ko tax a jóg rek mooy fexe bañ xeeñtu xet ak alxaqiqa almuhammadiya ndax wird mooy root kuy root nag am na loo bëgg a jot li nga bëgg a jot mooy di balluloo xam-xam boo xam ne xam-xam bu dund la du xam-xam rek 1 plus 1 égale 2 waaye xam-xam boo xam ne xam-xam bu ñuy mos la loolu moo tax a jóg tariqa bi moo tax Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu yenentu bi garanti loon na ko fukk ci am toppam ñoo xam ne moo leen garantil fathul akbar ne danañ yegg ci yàlla waaye li Sidi Ahmed Sukayri doon wax Baye ci lettre bu mu ko bind 1937 bi mu jógee Makka moo def di fondement jumaa am ju njëkk mu ne ko mooy lettre bi mu koy bégalee ne ko dégg naa xaatifu rabbaani yi mu ne sa jumaa ji maqaamu Ibrahim wa man daxalahu kaana aminan bi hudaahu boo ko chiffré mooy barabu Ibrahim ku fa dugg mucc nga ngir njub ga fa nekk boo ko chiffré daf lay jox 1356 mooy at mi bàyyi fondement pour tabax jumaa bi Sukayri mu ne loolu kàddu gu jógee ca pay ba la dégg mu koy wax waaye li ma jublu ci wax ji mooy lettre boobu daf ko ci wax ne ko nit ku nekk sam topp say taalibe dañuy nekk ci sa balance yi jëf kon ñun dañoo bokk ci balance yu jëfi Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu te moom jëfam du dara lu may topp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lim fi ba mu gën koo dégg ñëpp muy alquran ak sunna ndax wax na ne sama sëriñ ci zahir mooy alquran ak sunna gisuma ku ma ko gën a dégg sama sëriñ ci baatin mooy Cheikh Ahmad Tidiane te du tàggoo ak man benn gendeeku loolu tax may wax ne Cheikh Ibrahim dëgg-dëgg mooy ki sàmm kóllëre yi alxaaji ma Abdou daf koy wax ci wayam ne mooy waafil uhud yi mooy ki nga xam ne moo sàmm kóllëre yi ndax li ñoree ci nubuwatu muy alquran ak sunna si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko witt jox ñu ko ba mat sëkk li ñoree ci wilaayatu jógee ci Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu te meññetam di maarifatu billahi Cheikh Ibrahim moo ko witt jox ko ñoñom ndax Cheikh Tidiane yi xamoon na ne
ki ko mën a doon dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne moo ko doon ci ñaari tànkam yooyu nga xam ne moo ci raw ñëpp muy ci zahir alquran ak sunna gën koo dégg ñëpp waaye koo xam ne maarifatum dafa wér ndax li Sukayri di wax mu ne zahir mooy unwaanu batin zahir mooy réflexion yi rek li nga xam ne moo nëbbu Cheikh Tidiane yi dafa waxoon ne bu ngeen déggee ci man dara na ngeen ko peese ci balance u sharia bu dëppoowee maa ko wax bu utee xam leen ne waxuma ko Cheikh Ibrahima mu ne li ñu war a déggee ci wax ji mooy ne taalibe Tijaan warta réer war naa fexe ba gindeeku ndax ku mën a peser dafay am balance te balance bi nga mën a peser dëgg-dëgg mooy nga ràññee xam li yàlla wax li mu bëgg ak li muy bañ ndax tariqa bi Cheikh Ibrahima mi ngi wax ci bayaan wa tabiin ne dañuy wax ne mooy tariqa borom xam-xam yi tariqa boo xam ne mën nga caa tudd Sidi Hadj Malick Sy mën nga caa tudd Alhaaj Abdoulaye Niass mën nga caa tudd Cheikh Ibrahim Sidi Ibrahima Rayaahi mi nga xam ne amoon na xam-xam ba université Zeytouna ca Tunis mu fay jàngale demet Cheikh Mouhamadul Hafiz al Misri ci Égypte nga xam ne buñ tuddee xadis xel yëpp moom la ñuy daj ñun ñëpp di ay kàngam di ay taalibe Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu kon leer na ne tariqa bi tariqa xam-xam la te tariqa borom xam-xam yi la moo tax Sidi Ibrahima Rayaahi ci xasidaam bu rafet boobu muy wax naan ban njortu lu ñaaw nga mën a am ci tariqa boo xam ne loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fondement fama dunuka bil wirdi alladi nasajat yadu nubuwati hal yubna bil asasi yonent bi du tabax ci lu amul fondement te moo tabax tariqa bi moo ko jox Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu ne ko bàyyil sëriñ yi nga jàppoon yëpp maay sa maam te maay sa sëriñ bàyyil yoon yi nga jàppoon yëpp man maay sa baay te maay sa sëriñ maay sa baay mooy maay sa maam moo tax Cheikh Ibrahim radiallahu anhu dafa yéeme boo toppee parcours am mu ne baayam ne na lépp lu ñu am ci mbaax la ci mbaax yi yàlla jox Alaaji Abdoulaye Niass ndax tariqa gi di koom bi gën a mag ci ñun ci baayam la ko jëlee baayam mi ngi jël wirdu Tijaan 1872 ba 1900 boo ko calculé 28 ans la ñaar fukki at juróom-ñett njëkk Cheikh Ibrahim di gane àdduna jëlee ko ci nijaayam te nijaayam jooju tamit mooy ki mu tuddee Cheikh Ibrahim mooy Sidi Ibrahima Thiam Kellel di fonkali l'islam moomu di sët ci Maam Masamba Thiam mi nga xam ne moo jàngal kilifaay réew mi yëpp di nga xamee ne loolu histoire reconnaître na ko loolu rek ay junju la ci ne Cheikh Ibrahim mi yàlla nga koy préparel xilaafa gu wér ci tariqa bi booy seet ne na mi ngi tawassul boo demee ci diwaan bi ñuy wax tiibul am faas di tawassul ci yonent ci Cheikh Ahmad Tidiane naan ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa barke ak ci barke ki nga xam ne ci moom laa jëlee wirdu wi te moo gën ci ku ñuy mën a jëlee wirdu wi loolu danañ ca taxaw pour ñu xam ndigal lu wér li nga xam ne alxaaji Abdoulaye Niass dajale na ko ci tariqa bi wax naa ne nijaayam ma ko jox wirdu Tijaan 1872 muy Sidi Ibrahima Thiam Kellel jëree ci Sidi Aliou Thiam nga xam ne lieutenant la woon ci armée ci kàngam yi àndoon ak Cheikh Omarul Fouti yi dëkk ci Halwaar bi muy njëkk am ijaazaam bu njëkk muy lijaasa mu xayyat jëlee ko Mouhamad Diallo cosaanoo ca Sobulde mu dajeeg moom ci dëkk bu ñuy wax kër Mamadou Nene fële ci boori wàkk nguna mu jox ko lijaasa boo xam ne dana mën a jox juróom fukki nit mu jeexal juróom fukki yooyu mu joxaat ko boo xam ne dana mën a jox ndigal ñeenti nit maam alaaji mi ngi bëgg a fàggu lu wér ak lijaasa boo xam ne dafay yaatu ba àdduna yëpp xaj ci ndax kii préparé lu mel ni fayda bi Cheikh Ibrahima war a ñëw jugee ci sa ndigg àdduna yëpp jàpp ci moom mu naan xam naa ay millions yi nit yu dugg ci lislaam tàggoog bokkaale ci samay loxo xam naa ay millions yi doomu aadama yoo xam ne dugg nañ ci tariqa bi ci samay loxo xam naa mbooloo mu yatt yoo xam ne àgg nañ ci yàlla ci zawq waxuma dalil ak burhan kooku ku war a judd ci yow waroo am ndigal luñ tënk booba la waaj yoon jëm Màkka 3 Chaban 1308 tolloog 1891 dem Màkka ci jamono bu Màkka jafe lool pour dem fa ba muy ñibbisi jaar Rufisque xeer gu mu xeer ci tariqa ma ngay ut benn téere ci téere tariqa bi bu ñuy wax Bughyatul Mustafid muy téere boo xam ne Sidi Arabi ibnu Sayih moo ko bind Sidi Arabi ibnu Sayih ku min Faas Maroc da nga ko xam ndax ñu bëri buñ ci mag ñi sax bu ñu demee Faas ba ziyaare bala ñoo ziyaare Cheikh danañ jaar Rabat ziyaare ko continuer dem Faas ndax ni mu nekkee di ponk ci tariqa bi nekkee di kàngam ci ñi sàng ci ñi nga xam ne ñoo jàngale fiqu tariqa bi mu sharh Muniyatul Murid bu Ibnu Baba tuddee ko Bughyatul Mustafid maam alaaji di ko wër ba dem Rufisque bi mu jógee Màkka àggagut sax këram fa la dajeeg Sidi Mouhamad bokk ci giir gi ñuy wax Banil Fadl kooku jox ko lijaasa litlaaq boo xam ne kenn tënku ko ci dara kon njëkk muy dem Fass sax am na lijaasa litlaaq mais lu taxoon muy dem Fass 1910 mooy am lijaasa boo xam ne dafa sës direct ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu gàtt lool ndax am na lijaasa litlaaq ba pare am ay per ci kuréel Cheikh Ahmad Tidiane am ay karaw
ci karaw yu Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu maanaam am intimité ak relation directe ak Cheikh Tidiane radiallahu anhu loolu la uti woon te loolu yàlla jox na ko ko ndax ijaaza yëpp sant yàlla bàyyi la ma waxoon Oustaz Baram Diop ne ko Baram dara du sànku ijaaza yëpp gis nañ ko daaw ba mool nañ ko ci téere bi ñu génnee ci histoire générale de la fayda dugal ca photocopie originaux ya waaye boole ca tàppe ko maas ko pour ñu ko bëgg a jàng ko pour wane ne maam alaaji li bàyyi di wax ne dëgg tukki na penku ak xarfu waaye dafa ñibbi si ñàkk maas ñàkk ndend ba mel ni piccam xàq dërëm ndax tumuranke gum tumuranke ci wilaayam bàyyi ngi wax xaaj Abdoulaye doomam ne ko yow sama torondoori bàyyi zisril gharib borom mbóot mu tumuranke mi mbootam mu tumuranke moom nag dafa mel ni moo ko ndaxañ ci kët miitu Cheikh Ahmad Tidiane moo tax ñu bëri danañ xam ay njaboot danañ xam njabootam sax waaye moom duñ xam ci moom lu bëri waaye dëgg ku ñàkk maas la li bàyyi wax dafa ñàkk ndend ba mel ni piccam xàq dërëm ijaaza bi gën a jege Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu bàyyi tuddee ko silsila zahabiya muy chaîne en or wala sanadul aalil ghaali ñi ngi ko amee dugal nañ ko ci biir téere bi mooy bi ko Ahmad Abdallah yi jox Ahmad Abdallah yi moom juddu na fekk cheikh a ngi ci kaw suuf baayam doon saxaaba cheikh di taalibeem mooy Mouhamad Quwaydir meilleur ameem xaritam bi mu daan ànd ak dundam yëpp di sëriñam muy cheikh Mouhamadul Habib doomi Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu ki ko yar mooy kan Sidi Ali Tamasini mi cheikh ne moom la dénk njabootam njëkk muy génn àdduna cheikh na ko jëlee suma njaboot yi yóbbu leen ci Sahara bi foofu rek lañ mën a dund mu dend ak ñoom mu delloo ak ñoom Aynu Maadi delloo ak ñoom Algérie moo ko yar jox ko lijaasa lidlaq kooku bokk na ca fukki yi cheikh garanti la woon fatxu cheikh moo ko jox lijaasa moo ko dénk njabootam cheikh def na ko imaam mu koy jiite cheikh di julli ci gannaaw kooku moo yar Sidi Ahmad Abdallah yi moomu bindal maam alaaji Abdoulaye lijaasa bu wér boo xam ne lépp lu ci ne ci tariqa bi jox na ko ca ndigal ba pare ne ko dama la lijaasa yi jàppal na ñaar la benn bi dama la ko jox ci sama coobare benn bi Cheikh Ahmad Tidiane moo wax ma jox la ko kon xaaj Abdoulaye mën ngaa wax ne ba muy dem Fass lijaasa bu jógee direct ci cheikh la bëggoon ndax ba muy toog ca zaawiya ba am ku fëgg ne ko li ngay ut muy sa soxla te nga ne doo ko wax kenn demal boole naa demal ci ilimaani jumaa ji dana la ko jox mu dem ci ilimaani jumaa ji kooku mooy Sidi Arabi al muhib miñ xam nga xam ne boo demee ci téere tariqa bi da nga fekk ñu tarjamaal ko fa ijaasa bi mu jox alhaaj Abdoulaye gis nañ cosaan ba sax ba mool ko ci téere bi ñu bind ci alhaaj Abdoulaye Niass muy ijaasa bu yéeme waaye Ahmad Abdallah yi moomu ma ne Tamasine ko yar Tamasine cheikh a ko jox Arabi ibnul muhib mooy imaam zaawiya yi ci jamono jooja mu ne ko xam nga ki la wax nga ñëw ci man mu ne ko déedéet mu ne ko Cheikh Ahmad Tidiane la cheikh ci boppam moo la yebal ci man ne ma naa la jox yi nga doon laaj mu jox ko peri kurusam dara ci karawam li yéeme mooy tut ci karaw ga ba léegi ma nga des Medina lam ca indi woon ak jox ko lijaasa moom ci boppam muy Sidi Arabi al muhib ijaasa Arabi ibnul muhib mi ngi fii indi naa ko sax muy ijaasa bu gudd la ma ngi ko fa jox ndigal ci lépp lu ne ci tariqa bi di ko wax ne ko ñi ngay jox lijaasa tamit nag leen xàmmee xam yan façon nit lañ ndax ñu bëri ñi aada yi ñuy joxe lijaasa da nga gis ñuy dénk ki ñuy jox lijaasa dénk ko ragal yàlla dañ koy baaxoo dénk ko tamit nay seetlu ñi muy yar nay seet moom it ñen muy jox lijaasa ba xam yelloo nañ ko wala déet kon Ahmad Abdallah yi ijaasa bu sës ci Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu direct Arabi muhib am ijaasa bu wér bu jox ci Cheikh Ahmad Tidiane ba fa maam alaaji dem mooy ilimaani zaawiya Fass ba Sidi Mouhamad Fall Alfaga nga xam ne maam alaaji dajee naag moom ca ajam ga mu am lijaasa gu wér gu jaare ci Sidi Arabi ibnu Saahi mi ma tudd dem ci Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu ijaasa Mouhamad Fall Alfaga bi moom li ci yéeme mooy def ne maam alaaji jox naa la ndigal ci lépp lu wér ci tariqa bi waaye lépp luy ñaan di mbóot bu jagoo wala bu ñëpp moom tam ne ci yeneen tariqa yi tamit may naa la ci ndigal ni ma ci jëlee woon ndigal xanaa loolu mooy junju xilaafa Sukayri toujours bi wax bi tudd maam alaaji yi du ko ooyee sax muqaddam ci tariqa bi waaye xalifa min xulafaayi Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu bokk na ci ijaasa yim fa jëlee Sukayri ñaari ijaasa la ko jox am na bu mu ko jox boo xam ne daf ci am partie boo xam ne duñ koy wane lu bëri ndax mbóot secret ci ne waaye lijaasa bi mu ko njëkk a jox mi ngi nii di lijaasa bu gudd nga xam ne daanaka taalif la jox ko lijaasa ci lépp luy mbóot ci tariqa bi nga xam ne moom dajale na ko Sidi Ahmed Sukayri radiallahu anhu waaye jox ko lijaasa ci taalifam yëpp te liste taalifam Sukayri bind na lu jege 200 livres yëpp ne na ko may naa la ci ndigal moo tax boo jàngee ijaasa boobu ci ngay xam li Baay di wax naan lépp luñ bind ci téere ci tariqa bi su ma bàyyi indi na ko te man def naa itte ba jàng ko bàyyam enu na lépp indi ko ñu ne ay pièces d'or la wecceeku buy tukki lay ut buy tukki ci tukkee mi pour yëpp téere la ko jëndee indi moo tax mu am faydaay
bind testament njëkk muy génn àdduna ne def na waqf téere mi duñ ko donn def nag liste bi li aju ci fiqh li aju ci siira li aju ci naxwu ba ci aruud ba ci tafsir quran mu ne defar na caabi pour néeg bu ne ci soxnaam yi ka fa mag ca doomam yi nañ ko jox caabi waa néeg boobu bu ñu itteewoo téere yi pour jàng ñu jox leen ko moomuñ ko buñ ko yàq buñ ko xotti képp ku ko ci sàggane mu ne wala itteewoo xam-xam wala njub mu ne dogoon na ak yow àddina ak alaxira xam nga kooku xam na ne li doom ju baax di donn du poñetam àddina mi nga xam ne dafay jeex waaye xam-xam ak njub mooy ndono ci yenentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te moom loolu la bàyyee waa këram moo tax Cheikh Ibrahim ngay gis ci wasiyaam bi ci testament bi muy wax naan su ma téere bàyyi maa ngi leen di ñaan bu ngeen ko fi bàyyee yàlla may leen lu leen doy walis ngeen koy jaay loolu moo tax dafay fàttaliku ne seen bàyyi daf ko defoon wax ne nañ ko fi teg di ko dundalee ci yàlla di ko dundalee xam-xam nit ñi ñu bëgg a jëriñu di ci jëriñ waaye buñ ko jaay te buñ ko sànk kon xam-xam mooy li nga xam ne mooy fale ci kër googu Maam Alaaji yëkkati na téere bés ne xaw ma fan de waaye kër Abdou mu boppam la ci jublu kër Abdou moom téere bi rek moo fiy fal téere bi rek moo fiy fal dénkaane bi mujj a bind bokk na ci mujj a bind at njëkk muy génn àddina mooy bii ma tiim mi ngi dénkaane tariqa tijaan pour wane nag ne tariqa bi moo ko itteel ma nga commencé di wax ne alhamdulillahi alladi jaala ribxal muridi fi mutabaatihi cheikhahu bi ta'yidi mutaabata dilli shaaxisa fa biha tasiru amaluhu xaalisa wa yurja lahu awdu barakatihi ilayhi wa kaana min almaadudina min almutaalliqina bihi ladayhi di dénkaane tariqa bi tàmbalee ko di wax Cheikh Tidiane gi ne kullu shuyuuxi axadu anni min asri sahabati ila nafxi fusuul sëriñ si yëpp jàppee nañ ci man la ko dalee ca jamonoy sahaaba ya ba ca keroog ñuy walee bufta bi Maam Alaaji mi ngi dénkaane tariqa bi naan bu leen jàng dara ci téere ci ñu wax ko ci tariqa bi rek ba tax ngeen jël ko bañ a appliqué li ma leen jox daal la ngeen ci jàpp ndax ew ma ci jàng tariqa bi waaye damaa dem fa nag wa daanoo damaa dem ba Faas fa Cheikh dëkkoon ñam mujj a dund ak lëm mujj a jëf ba mu génne àdduna fañ ko denc la ma fekk ñuy jëf ci tariqa bi moom laa leen indil kon xëy ci moom bàyyi daf ko juñ ci wayam suma nuudi min hadratul qudsi yaa cheikhu uxruj yafuuzu minka animu génnal ndax nit ñi texee ci yow waaye koo xam ne yàlla moo la xommat pour nit ñi texee ci yow doo noppalu moo tax tëjuwutoon ci néegam rek am na politicien bu doon mës di gaaral nan sëriñ diw yow de meloo ni waa ji ñu xam nga xam ne moom tukki rek du toog yow yaa ngi sa sajaada bàyyi ne ko man suma sajaada maag moomay ànd waxtu wu nekk waaye man moom du ma tëju ci biir néeg maag suma sajaada bi ñooy ànd fu nekk ndax koo xam ne nit ñi dañoo war a jëriñoo ci yow boo duggee xaloo nit ñi xalaku wax nit ñi dañ laa soxla ni ñu soxlee ngelaw li nga xam ne moom la ñuy nokki boo demee dëkk bu mel ni Kano l'islam yàgg fa lool tariqa tijaan yàgg fa lool ñoom ñu jëflanteeg ñu mel ni Alpha Hachim ndax daan nañ ko fekk Makka ñoom Khadijal Xaariya ak ñoom Chérif Alami kàngam yooyu yëpp jaar fa njëkk Cheikh Ibrahim di fa jaar ñooñu ñi ngi doon fooglu faydu ñooñu ku leen propagande ba fa bàyyi ba ni mu génn àdduna déggut Hawsa déggoowut ak ñoom sax ba nga mën a wax ne kii dañ leen a nax déggoowut ak ñoom dañoo bëgg yàlla bëgg yonent bi bëgg àgg ci yàlla namu ci ñoom jub ndax bàyyi ku nekk rek sa coobare la indi ci moom de yàlla moo la yommat lakin man saxibani muraadu li daaka naalu kullama araadu ku ànd ak man da nga jot sa càkkuteef parce que nekku ne yow yaa na ma ànd ak man yàlla moo la yommat ci man parce que dafa bëgg ci yow texe ala ma xawala min mahdi fadli wa ridwani subhanahu wa taala alladi qaala fi muhkami tanzili innama almuminuuna ixwa fa aslixuu bayna axwaykum wattaqu llaha laalakum turhamun wasalaatu wasalaam ala sayidina muhammadin imam alanbiya walmursalin wa qudwati alawalin walaxirin alqail almuslim axu lmuslim laa yadlimuhu wala yuslimuhu wa radiallahu taala an xatimi almaktum wa barzaqi almalum abil abbas sayidina ahmad ibn Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu wa radiallahu an xalifatihi almutlaq wa waarithihi almuhaqaq cheikh almashayikh alislam wa xalifat cheikh bila niza wala shiqaq mawlana cheikh alislam alhaji ibrahim ibn haji abdullah Tidiane alladi qala muazima li ahli jami la siyama xaasakun mutiyan asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo bi maa ngi ziyaara ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di tàmbali sama nuyoo ci suñu xalifa xaadimul umma cheikh Mouhamadul Mahi ibnu cheikh Ibrahim Niass boo xam ne moo ñu may ndigal ci li ñu def nii tey di ko gërëm di ko sant di ko ñaane yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram parce que lu mu fi yàgg-yàgg rek suñu njëriñ la ñu ñëpp ñu taalibe Baay du lu taalibe Baay kese sax jullit ñëpp la parce que ku mën a génn Sénégal dem beneen réew di faj seen soxla kon nekk kooku jëriñ àdduna bi yëpp la di sant suñu sëriñ cheikh Mouhamadul Amin bi nga xam ne moo ko waxee jotaay bii dafa wax ne moom mooy teew ma ne ko sëriñ bi ñaanal ñu yàlla rek yow mag nga te yow loo fi yàgg suñu arrangement la waaw toogal fi nga yàgg
gërëm suñu imam Cheikh Tidiane Alioune Cissé gërëm porte parole bi Cheikh Mouhamed El Mahi ibnu Alioune Cissé di gërëm nag waa Thiès ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant surtout ñeneen xale lii su doxee day fekk yaay jee mbagam kon nag lii lu tax suñu demee ba mun a def lii xëy na sama yaay Seyda Mariam Niass USA laa ko gisee parce que maa ngi fàttali bu may nekk xale fii Mambara muy def ay zikar Babale mi di ñëw fii kon nekk suñu dem ba def nii dañoo def lu ñu war te ñun yaakaar naa ne Baye lii mooy liggéeyam Baye lii la mooy léppam kon nekk suñu tegee suñu tànk lii kon dañoo def lu war ci ñun kon nekk ñu ngi gërëm bu baax suñu conférencier bi Cheikh Boucar nga xam ne wax dëgg yàlla wax na fi wax doo xam ne ñëpp a ci kontaan ñu dul taalibe Baye sax kontaan waxuma naay taalibe Baye yi kon nag ñuy sant bu baax di gërëm bu baax Cheikh Boucar te xam nañ kontaan nañ di la jaajëf bu baax xam nañ xat nga lool waaye nag fexeel nga ba xajal ñu ci ginnaaw loolu ñu ngi wax li Baye waxoon rek Seyda Alioune Cissé ne ko waxal taalibe yi ñu liggéeyal ma te ñun ay taalibe Baye leen xidma amul lu ko gën a rëy te Baye dafa waxoon ne yàlla dafa nëbb mbootu xidma ñu ci ñaara jëriñoo rek ñoo ciy ne te ñun gëm naa ñu ay taalibe Baye xam dañoo bëgg a jëriñu moo tax wax dëgg yàlla su gàmm jotee ñun Medina Baye lépp luñ mun mooy dem set setal dëkk ba te ñun xam nañ ne lépp lu ñu fay def Baye dinañu fay ëllëg te wax dëgg yàlla ñu ci gërëm bu baax suñu maam ji imam Cheikh Tidiane Ndaw ñu ci jàppale bu baax te am na waaye Thiès waaye xam ne fii dañuy bàyyi seen lépp ñooñu nag Medina ñuy set setal pendant 20 jours te am na ay magum Tidiane yoo xam ñu ngi fi ci dëkk bi fii dañuy jàppale bu baax ñu mel ni commando bu Baye lépp lu mu am dañu koy dimbale te ñun Baye lañ am lépp lu ñu defal rek xeeb nañ ko ci liggéeyal Baye te nag Baye dafay wax ne ndaw yi nga xam ne ñoo war a nekk jëriñu ëllëg réew mooy ndaw yoo xam ne am xam-xam kii wax na ko sànq réew boo gis ñu ci am ñuy jëriñu ëllëg mooy ndaw yoo xam ne ñu am xam-xam waaye ndaw nga xam ne amoo xam-xam yaruwoo day mel ni njëmbët bu amul meññet te ñun yàlla ñal mosoo ci loolu parce que dama gis ne ñun dañoo war liggéeyal Baye parce que lépp lu ñu def rek incha allah yàlla dañu fay kon di gërëm waa Thiès ñëpp nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bii muy surtout suñu waa kër Alhaji Mamadou Ndaw commencé ci général mooy xam mooy magu kër gi ak imam alxadra bi ak suñu yaay suñu maam Astu Jànq Thiès nag mun maa fay ñëpp parce que tey woote lu mel nii nga xam ne joxoo leen xaalis defoo lu nga xam ne war na tax ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii loolu yombul kon maa ngi sant waa Thiès ñëpp nga xam ne ñëw nañ tey jàpp ci liggéey bi surtout mu xaddam yi nag fàttewuma kenn su ma nar a lim fii xam naa fi lay fanaan président Ansar suñu porte kii bi président kii yow ki yor micro central bi am na ñu fi tudd comme président comme Ansaruddin fi ne ak suñu mbokk yi xam ne dañoo jóg ba Kaolack Chérif Moustapha ngi nii ak woo ñu xam ne dañoo jóg ba Somone Mouhamed Dramé Baba ak ñeneen su ma nar a tudd may fi lay fanaan waaye wax dëgg yàlla maa ngi gërëm nag ñi nga xam ne dañu may jàppale ci liggéey bi moo doon def surtout Cheikh Hassan Ndaw Zakir ñun foog ma tudd leen parce que fan yëpp dañoo bàyyi seen yitte ànd ak man ci liggéey bii ak ñu mel ni ñoom Saliou Wade ñoom Bouna Chew Amène Mbaye su ma naree tuddi xale yi Thiès yi kon fi laay fanaan wax dëgg yàlla xol mi sedd rek aw ma dara lu ma wax lu dul alhamdulilah doo jërëjëfee Baye